ETDR Events présente. mbokki Sénégal déglu leen bés bi bés bu mag la ci wàllu lamb le dimanche 9 juin 2024 ci arène nationale deuxième édition drapeau des Faramareen monsieur le ministre Omaro Gueye porte-parole du président Wally Balago Seck Modja bu Yoff ndaanaan bi champion bi moo fa war a jàkkaarloo ak doomu Rëbës bi double moteur cey boobu combat mbokk soq bu ndaw dina fa jàkkaarloo ak Bouba Tek Choc ak Eumeu Junior Boy Pire jàkkaarloo fa ak Mama Lamine numéro 2 entrée supporter bi ñu ne 3000 francs amateur bi 5000 francs loge officielle ba 10 000 francs ànd ci ak ETDR Events te yàlla suñu borom xale yi rek ñoo mën lamb na combat moo mel noonu. ndeysaan waaw tey combat bi boog bi ñëpp day waaw waaw nekk suma ginnaaw turandoo bi yàgg turandoo waaw ndeysaan loolu tey ñu gis lii nii defoon nañ ko sa diggante yàgg Pokola Baldé boole benn open press benn jour tey ñu soq bu ndaw defaat ko ak yi xam ne moom mooy Eumeu Junior tey Pikine lan mooy secret boobu bañ booloo waaw booloo mooy doole te lii rek moo ñu wax da ngay sumay rakk yëpp waaw yëpp ak lii loolu moo ñu war. ndeysaan waaw loolu moo ñu war. ndeysaan waaw mooy ñëw samay rakk préparé sama ginnaaw bu mu dëgër. ndeysaan waaw loolu mooy yoon. France bi problème non man comprendre lan la mais nag ndax ku ne xam nga sama cër champion da mënu ko indi caat mais lan la waaw kon ma champion bi dama fi bàyyi rek xool ji mais man ma boobu rek parce que jëlee su même roi sax da koy xalaat dama yoon roi lan non man du ma roi des arènes du ma champion d'Afrique lépp d'accord su ma rakk la neexul ko neex bis bi rek la ñuy xaar incha allah ñu ngi préparé ñu suñu ruubu jàpp suñu ñàmb
ñu ngi ñaan yàlla mi dara teewul defal ñu ndam loolu rek lañ ciy wax. mais ban soq la nar a gis parce que gars yi nam na soq bi nga xam ne da daan ñëw du mu sax wàcc daan def nii sax gars yi li la nam non incha allah rabbi loolu yëpp dinañ ko indiwaat te ñuy liggéey am nañ yaakaar ci suñu bopp liggéey nañ bu baax a baax a baax a baax a baax wax dëgg fa yàlla daa dugal lamb ji toog rek Mama Lamine rek mais yàlla xam na ni préparé wuñu woon Mama Lamine dañ doon préparé pour suñu bopp pour lamb parce que ñun ay mbërum lamb lañ te ay xale lañ mais sax nañ lamb boo xoolee man sama génération lu ma def nit ñi dañ koy jël waxtaane ko àdduna monde entier kon am na cër bu ma yàlla defal ci lamb su ma saful woon lamb wala safuma kenn su ma waxee kenn du ma dégg mais sant yàlla rek ba duñ wax lu négatif ay taalibe suñ Tuubaa lañ gëm nañ suñu bopp. mais sax gars yi nee nañ lu nooy ngay wër moo tax nga dem jëli Mama Lamine. waaw amul problème ndax loolu moom ku ko wax moom sa xalaat nga di wax rek ndax Mama Lamine buñu fàttali ni daaw la fi alxu lamb yëpp taxaw ni Mama Lamine ci biir roi des arènes kon tey lamb daanaka ak match nul moo fi nekk moo xam bu la ci yàlla di jox mais lamb léegi moo nekk ci milieu boo xam ne boo ci ñàkkee ndam amoo dara doo mbërum lamb mënoo dara parce que ñàkk ndam moo tëddee noonu mais nag ñun sant nañ yàlla ba am nañ moral bu baax am mental bu baax wow kongu waaw ñu ngi suñu dugub rek di waajal mais mi ngi amee waa Pikine ak fa nga xamante ne nii moom mooy jàmm gën bu ñuy génn bu ñuy duggee seen doom gis nga ni ñuy génnee en masse am na bor boo xamante ne da ko amee waa Pikine est-ce que loolu dafay ci yow. man doomu Pikine laa te yaakaar naa ne am naa ay ndam yu bëri biir kon gëm naa ne man ndam moo ma bàyyi ci làmb barke Serigne Saliou Mbacké Pikine lu ma leen amel dinaa leen ko fay ndax xale laa te mun naa ko. Pikine loo leen amel. lu ma leen amel dinaa leen ko fay. ndax mun naa làmb mun naa bëre te xale laa te ñeme naa daj coon dafa am ay détails yu fi jotoon a jaar rek bañ toogee retiré waat suñu bopp xool xam nañ fi ñu war a teg suñu tànk buy dem ray suñu bopp entraîné te def nañ ko. toog ngeen waxtaan nag suñu borom moo ko yor yàlla nañu yàlla defal ndam. toog ngeen waxtaan si. non ñu ci waxtaan lañ dëgg c'est que nit ñi dañuy jaaxal la tey ku am say principe bopp di ko wax man yàlla nii ETDR établissement Touba Darou Rahman di entreprise bu mag bu yëngu ci wàllu BTP travaux de bâtiment génie civil maanaam lépp lu jëm ci wàllum tabax kër réhabilité wala réfectionné dañu ciy taxaw ba mu yem. établissement Touba Darou Rahman su la neexee mën nañ laa jox kaya amee am na gros œuvre ak second œuvre gros œuvre mooy li ko dalee ci fondation élevé tabax xuule ak raax ci second œuvre bi nag ci ngeen di fekk électricité ak plomberie. ETDR am nañu ay boutique yoo xamante ne ni lépp lu jëm ci wàllu électricité plomberie am nañu ko lépp luy jëm ci bâtiment moo xam menuiserie bois aluminium métallique charpentier lépp la établissement bi di def maanaam ci gàttal ku ñëw ci ETDR boo bëggee ñu tabaxal la boo bëggee ñu jaay la nga yóbbu ci sa kër. carrelage ak peinture moom ñun ñoo ci toog boo amee terrain bi andil ñu ko ñu defaral le plan dernière génération. boo yoree sa magasin itamit bëgg koo defaraat ba mu baax ku fa dugg gën la naw jox la cër ñëwal seet si ñu defaral la ko occupé lu ko ba mu baax. établissement Touba Darou Rahman ñi ngi nekk cité Fadia villa numéro 259 wala ngeen woo ñu ci 77 575 50 25 33 824 57 43 am nañu mail itamit boo xamante ne ni mën ngeen faa jaar ETS Touba Darou Rahman @gmail.com mën nañu laa defaral itamit boole la ak suñu ay ouvrier prestation de service bu mucc ayib ngay am foofu mobilier de bureau de dernière génération am na ci ETDR location de voiture maanaam ETDR moom bàyyiwul dara moomeelu réew mi la établissement Touba Darou Rahman yéen doomi réew yéen la fi